asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di ziarat di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di ànd ak seen bi nga xam ne mooy ML Sénégal tey nag suñuy vidéo dana wuuteeg vidéo yi nga xam ne moo fi lan faral di jaar ndax dafa am benn feebar boo xam ne mu ngi jóge ca Siin ci dëkk bu ñuy wax Wuhan feebar bi nag jamono ji dafa law ci àdduna bi ba tax na tiital na waa àdduna bi lool moo tax ñu bëgg cee def benn vidéo ngir leeral ci doomu aadama yi li nga xam ne maanaam jotuñ ko cee xam wala ngir dolli leen ci xam-xam bañ gën cee xam ak ndaka la ñuy def ba mucc ci ak yeneen yu bari yoo xam ne aju na ci biir feebar bi fas yéene nañ ko leeral. feebar bi moo ngi tudd coronavirus. corona baatu latin la te li muy firi mooy mbaxanam buur. xam naa dañoo gis mu nuroog mbaxanam buur looloo tax ñu tuddee ko ba tey dinañ ko woowee Covid-19 angale naan ko Covid-19. con li muy firi mooy corona, vi gi li muy firi virus, dee gi li muy firi disease. maanaam soo ko boolee lim lay jox mooy feebaru corona 2019. ba tey dinañ ko woowee nouvelle corona ndax dafa niroog feebar bi nga xam ne moo amoon 2002 ak 2003 ñu koy woowee SARS ak corona bi nga xam ne amoon na 2012. feebar bi nag am na ñu ne mu ngi jóge ci mala yi jotoon a wax bokk na ci njugub ak li ñuy woowee pangolin waaye am na ñu ne virus bi nekk ci jaan moo jaxasoog virus bi nekk ci njugub daal di former virus bi ñuy woowee Covid-19 ñu gën koo xam ci coronavirus. waaye tamit am na ñu ne américains yi ñoo ko sos envoyé ko Siin ngir daaneel seen économie loolu moom la ñuy tuddee biological warfare français nan ko guerre biologique. waaye loolu dafa yenu wut maana ndax feebar bi am na ci Amérique ban commencé tëj seeni frontière wàññi seen activité yu bari su fekkoon ñoo ko defar enfin ñu koy génnee dinañ defar lu koy faj ndax xam nañ ne musiba du yem ci bopp boroom. am na ñu ne feebar bi balaa la bu yàlla wàcce ci Siin ngir mbugal leen ngir lu bon liñ doon def jullit ñi. am na ñuy dem bay tawil waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan yonente bi waxoon na ko waaye lépp lu ci mën di am yàlla moo xam ñun xamunu dañuy njortu ak a naatable kon danoo war a delloowaat lépp ci loxoy yàlla mi ko fi wàcce xam na lu tax mu wàcce ko fii. feebar bi nag fu duggee ci nit mën naa am ñeenti fan jàpp juróom dog di feeñ gën ngaa bari mooy fukki fan ak ñeent. day def ay effet yi muy def bokk na ci bopp buy metti ak miir, yaram wu taayeel, soj moo xam ne day ànd ak bakkan yuy sotti boole ci day jàpp sa put gi ak lii di poumon yi ba doo mën a noyyi bu baax ak sa kët bu wow boole ci di mar. yi ku ko gis gaawal dem kër docteur. garab gi koy faj spécial amagun ko waaye fajkatu àdduna bi ñu ngi gëstu ngir mën a am lu ko mën a faj. feebar bi nag su lay dog di dal mën nañ koo faj comme nañ ko waxe woon sànq ki naqaree faj kay mooy ki nga xam ne daa bàyyi ba feebar bi man ko mu dog di jóg. feebar bi mën na dal doomu aadama ak mala mën na koo wàll doomu aadama mën na koo wàll mala. am na ñu ma doon dégg ñuy wax naan du dal nit ku ñuul loolu lépp du dëgg. feebar bi xoolut nit ku ñuul xoolut nit ku weex xoolut ku gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xoolut ku ko ñàkk gëm ku nekk la mën a dal moo xam mag la baa ndaw moo xam góor la baa jigéen
moo xam nga yor alal moo xam nga ñàkk kaa yor ndax soo xoolee ci dëkk yi gën a jekku àdduna fa la feebar bi gën a tasaaroo te jamono ji dalee na sonal lool soo bëggee mucc ci feebar bi dangay takkook set saa boo génnee ba ñëwaat danga war a raxasoog saabu ak ndox te set dafa bokk ci gëm yàlla wàññi joxante loxo bi ndax soo ko joxee ki nga xam ne daa am feebar bi virus bi mën naa taq ci sa loxo te su boobaa soo jëlee sa loxo laal ko ci sa bakkan wala sa gémmiñ wala sa bët mën ngaa am feebar bi ndax feebar bi ci ñetti cër yooyu la mën a jaaree ak takk masque rawati nga ki nga xam ne da koo am ndax day baare lii di virus bi ba du génn di wàll keneen ak jëfandikoo musuwaar saa booy sëqat wala ngay ñannu ba pare sànni ko fu ko du nit di laalee soo amul musuwaar sooy sëqat na nga jël fi nga xam ne fi la sa conca bi lemoo nga teg ko ci sa gémmiñ ngir baare jeexintalu sëqat bi génn ak moytu dajaloo bi ak joññante bi feebar bi mu ngi duggoon ci Sénégal le 2 mars ci ab français bu ko indi woon ci jamono jooju ci lañ déggaatee yeneen ñaari cas muy jabar ji ak benn tubaab boo xam ne Angleterre la jóge après loolu Sénégal nekkaatoon na ci jàmm ba commencé di ko fàtte ndax déggaatuñ woon beneen cas waaye bi ñëwee ba le 12 mars si lañ joxewaat benn xibaar ni ab muudu bu jóge woon Italie 7 mars dëkk Touba da koo am ba loolu moo waral mu yokk ci Sénégal même sax amal na beneen tubaab bu jóge waat France le 12 mars ñu ne da koo am yàlla nag mooy dogal waaye saytu bi dafa xaw a des suñ demee ba xam ne mënatuñ koo saytu danoo war a tëj lii di frontières yi ndax moo gën neexal nit ak bëgg lu ko neex warta tax ngay def loo xam ne day lor sa askan wala sax soo ko tëjut nga teg fa ay matukaay yu mat sëkk ak nit ñu sawar ci li ñuy def man seen liggéey te loolu sax taxul ñu mucc si ndax ki nga xam ne dafa am feebar bi premier jour mu ñëw Sénégal kooku doo mën a xam ba xam feebar bi dal na ko muy lu dansé lool ci askan wi kon li gën mooy ñu tëj frontières yi ba mbir mi wàññeeku bu baax ndax bañ économie bu wàññeeku jar na ngay def loo xam ne day lor sa askan li ma ci gën a metti mooy danoo bañoon ne duñ indi Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci Siin ba noppi di bàyyi doomi jàmbur yi di dugg ci Sénégal wala feebar bi nekk ci Europe ak États-Unis dafa bokkut ak feebar bi nga xam ne moo nekk ci Siin ñàkk tëj frontières yi ak saytu ko bu baax a baax moo waral ñu am ko tey liñ jot a wax ci cas yi nga xam ne moo am ci Sénégal mu ngi toll ci 22 cas su yokkuwut jamono ji Sénégal bokk na ci ñetteel dëkk yi nga xam ne ñoo ëppale cas ci Afrique ñoo ngi naan loolu faux information la waaye ndax docteur yi nga xam ne ay kilifa lañ ci réew mi am nañ jotu déplacé ak seeni matériel di ñëw fi nga xam ne fi la feebar bi am ndax gouvernement bi sañ naa déclarer loo xam ne mën naa yàq am réew mën naa yàq économie te amut ndax sañ nañoo tëj lii di école yi 3 semaines te dara amu fi ndax sañ nañoo wax xalifa général des mourides feebar bi am na fi te amu fi ak dëkk bii di Touba muy dëkk bu sell ak li muy yokk ci économie ndax sañ nañ fee wax ab feebar boo xam ne amul fi mën naa wax sax ginnaaw Dakar moo ci topp te loolu ku ko sañ mooy bañ sa bopp ak bañ sa waa réew te ñoom sax amuñu jot googu man li ma jaaxal fii ci Daaru Manaan matukaay yi nga xam ne moo war ci feebar bi dafay amut wala fu fi amee bariwu fi
te loolu danger la ci population bi nekk foofu rawatina ñi jege centre de santé bi fi mu nekkee dafa taqaloog ay kër te soriwut ay école est-ce que faje woon ko foo xam ne dafay sori nit ñi gënutoon wala ñu yóbbu ko ci hôpital yu mag yi wala danoo xamul danger gi nekk ci feebar bi da ngay gis ku nekk ci biir centre bi sax du takk masque ndax loolu war na ak ñoo xam ne sax dañuy toog toogaay yi mbedd ci wetu centre bi loolu lépp danger la te war nañoo indi jumtukaay yoo xam ne dañuy musal ci mbir mi rawatina ñi dëkk ci Touba Darou Manane ci wetu centre de santé bi ndax fagaru moo gën faju li ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ten war koo jëfe ñun jullit ñi mooy feebar dëkk bu mu am dëkk boobu kenn waru faa dem te it kenn waru faa jóge muy wax joo xam ne jar naa bàyyee xel rawatina jamono ji kon ki nga xam ne dafa nekk ci dëkk bu am feebar dafa war a toog ci dëkk ba waru faa jóge li tax yonent bi wax ko ndax nit ki jóge ci dëkk boobu demaat ci beneen dëkk mën na am feebar bi te su boobaa mën na ko wàll askan woowu te loolu sax moo waral feebar bii di coronavirus daal di law ci àdduna bi waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du asaar kon ñun jullit ñi war nañ di ko jëfe li Sénégal war a def ngir mucc ci feebar bi ci njëkk mooy set gouvernement bi li ñu war a gaawtu def mooy ñu indi lu nit ñi fagaroo lu demee ni kii ay eau de javel ak saabu ak ay masque ak sel bi nga xam ne mooy rey virus bi te yooyu dafa bokk ci gën a am solo dañ ko war a jox nit ñi saa ñu koy jënd moo war a jiitu yépp ak gën a ñaax lii di nit ñi ndax am na fii ci Sénégal ñoo xam ne gëmunu mbir mi kon ñooñu duñ fagaroo nañ war a fagaroo ñaareel bi mooy ñu arrêté bépp ndaje moo xam ne nar nañ koo amal moo xam bu jamono wala bu diine ñetteel bi mooy ñu tëj frontières yi moo gën saytu ko bu baax a baax bokku feebar du fi duggaat yàlla nag mooy ndogal waaye nañu jël sunuy matukaay bu baax a baax ñeenteel bi waajur yi nan di soññ njaboot gi ci set ak di leen di téye ndax ñu mën a wàññi dox bu bari bi juróomeel bi mooy fi nga xam ne fi la ñuy fajee ñi ko am ku fa amul soxla waroo fa aw ba di fa nekk bokk na ci li lay aar te it tamit war nañoo yokk sécurité bi foofu ba mu mat sëkk ak di pompe fi nga xam ne dafa am ba mu daj ndax ñu mën a rey bépp microbe bu fa nekk lii lañ leen indiloon ci feebar bi mu doon loo xam ne dañ ko gëstu woon ngir baaxee leen ko ak gën a ñaax askanu Sénégal ak di leen xamal ne mbir mi du mbiri caaxaan ginnaaw loolu nag ñoo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu muccal ñu ci ak jële ko ci àdduna bi ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu soppe